إفالي وإبخائي وفوزي بلا خنا بكوني خديم المصطفى تتبين Sëñ Tuubaa nee na yàlla bég na ci man yenent bi bég ci man ñu ne ma li ngay fayee mooy yow Sëñ Tuubaa doo fi jóg ba ab day tukki dana fii ne bis bi nga xamante ne ci lay wàcc liggéey moom Sëñ Tuubaa ñu ne maanaam da ciy faatu ci la bind nii kataballaahi tabaaraka wa taala am na xëy si kaatibal xuruuf laa yemutu abada daan na man du ma faatu samay mbir nag day des ci àdduna fii daf fi wàjjal bi arba ami asara ñeenti téeméeri at Sëñ Tuubaa moomee nag bi kaw ñi xaddiima Mustafa tatabayanu gi tatabayanu googu nag moo tatabayanu ba ak si Bagdaad Sëriñ Xaadim koy delloo borom daan tatabayanu ñun nag ñuy wax ju garaaw le sauveur de la jeunesse teg ci l'héritier attitré de borom Touba Xaadimu Rasuul dafa am jëmm yoo xam ni dañoo liggéeyal Sëriñ Touba Sëriñ Touba dafa ne Sëriñ Moussa Ndiaye saa bu ma dajeeg yow dama lay bëgg a wax tur yu ma yàlla woowee ne ko yàlla li may woowee mooy buy dal muy dal lu way jëfal Ahmadu ma fay sëñ ma doy sa nag ba mu yendoo gaal gi ba àgg Sëriñ Touba da koo ne dalal ma dal bi mu ko ne loo bëgg da koo ne adduna ak mboolem seen lu mu aw lu dul sa jëmm xam naa du man di ko naw moo tax sama sëriñ ne grâce à toi nous sommes champions partout moi Khadim Lo day del c'est toi que je connais mieux que tout sëriñ Khadim Lo sama sëriñ moo wax ne ma bu ngeen ma naan ay wàlli wat di ma jën xut boo xawsu li ma doon mun ne leen bu leen ko lijjanti li am ba des daal mooy ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa di nga ma fa fekk booy dem dañ ma fa bàyyi loolu mooy affaire bi ñu daal ciy tegaat ni nag le sauveur de la jeunesse baatu sauveur dafa war a leer loolu moo arrangé wul gars yi sauveur de la jeunesse yow sa diggante ak jeunesse bi warta am intérêt personnel intérêt bi ci jeunesse bi la war a jëm ci Sëriñ Tuubaa loolu mooy li Sëriñ Xaadim Lo ne soxloo ma ci yéen dara lu dul jeunesse bu diin jeunesse bu classe jeunesse bu responsable Sëriñ Xaadim Lo nee na man soxloo ma ku ne ñëw de déedéet dama la bëgg ñi nga xam ne ñoo yore réew mi ëllëg j'attire l'attention de ceux qui sont doués de raison et qui ont une belle ambition pour cette nation. J'interpelle tous ces intellectuels qui sont fait une analyse conjoncturelle kii foofu la wootee damaa bëgg affaire bi leer du gars yi kii mooy le sauveur de la jeunesse di l'héritier attitré de borom Touba Xaadimu Rasuul di jëm ak Sëriñ Touba dara doxu ci keroog toog ngeen fii ci gàmmu gi sëñ bi nenu bi Sëriñ Touba di ñëw fii di ma fekk béy ci ban tur la ko woowee woon Ahmadu ah Sëriñ Tuubaa ne ni Moustapha nawetu ma yujaddidu sunnatu xaraa wa inni yéen ci Yàlla Isaa bi muy dem dafa ne yaati min ba'di ismuhu waaw kon loolu moo leer moo tax catholique yi ne fii Sénégal biñ ne dañuy daje defu paix en Casamance ñoom ñu ne gannaaw l'islam mënatu ci dara ñoom catholique yi lañ ko def Sëriñ Xaadim Lo ne déedéet l'islam boo xam ni l'islam yi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Xaadim Lo koy dee nekk jamono ñu naan loolu l'islam mënu koo saafara daan na loolu amul de daan na mbubbum l'islam bi Sëriñ Tuubaa ko jor te ràng na ko moo tax Sëriñ Xaadim Lo yëpp la ca catholique yi ne leen déedéet lui soit le Seigneur de l'univers qui nous a créés différents pour que nous nous connaissons et puis waa déedéet bu leen ko tàcc dañ leen ay waxi sëriñ bi laay wax ñoom dañoo daje ne lii ñoom ñoo ko mën a faj l'islam mënu ci dara waaye boobu dañoo xamul ni kii mooy l'islam ndax dama ne Seydina Muhammad moo jur Fatimata bintu Rasul mu jur Asan mu jur Musanna mu jur Abdoulaye mu jur Muhammad mu jur Yaxya mu jur Zayid mu jur Moussa mu jur Abdou Khadir Jeylaani Abdou Khadir Jeylaani jur Xiita Luway Alam Suufiyu Omar Sama Ndismi Walid Ababacar Dami Sane Xatti Demba Maxtaar Ndam Aale Sena ba Gaydel Kuta Kuma daan Kuta Jabu sëñ Mabdoy Sa sëñ Moustapha Lo sëñ Xaadim Lo sama sëriñ mu ne leen loolu bu ngeen koy wax ci beneen jamono waaye man Sëriñ Xaadim Lo déedéet ñu ne ko ndax lan mun leen louer soit le Seigneur de l'univers qui nous a créés différents pour que nous nous connaissons et vivons en paix et harmonie. Chers frères de foi, chers compatriotes, c'est avec un plaisir immense que j'ai eu écho de cette rencontre car l'initiative se juge à l'aune de la jeunesse citoyenne et de la religion participative. Sëriñ Xaadim Lo ne leen ni c'était un calendrier extrêmement chargé, je me ferai l'obligation d'y assister personnellement. Mais les moyens étant empêchés, je ne pouvais néanmoins manquer de vous écrire ces lignes pour manifester tout mon intérêt à ce projet. En outre, c'est un intérêt singulier que je porte permanent, moi, Sëriñ Xaadim Lo, en tant que guide religieux sociaux du bien-être de ces disciples repartis aux 4 coins du Sénégal et habitant donc ces régions symétriques. On appelle les chers responsables de l'Église. Ça, c'est qu'en organisant cette rencontre, vous êtes en symbiose avec les écrits de la Sainte Bible qui proclament majestueusement cet épitaphe. Bienheureux les artisans de la paix. Au demeurant,
en invitant les autres communautés religieuses de ce pays, vous posez les jalons d'une coopération qui, si elle, poursuivie et maintenue peut-être la solution des crises multidimensionnelles de ce monde. La solution des crises multidimensionnelles, du ñoom du Casamance. C'est l'unique sauveur de la jeunesse, l'héritier attitré de Borom Touba Xaadimu Rasuul Sëriñ Xaadimu Rasuul. jërëjëf sëñ Modou Mamoun. sëriñ bi nee na bis bi nag bari doole lool. nee na bari na ci ay riwaaya yu am ci bis bi. waaye nee na diine joo gis yàlla jox na ko téere yàlla it jox na ko bisam boo xamee ni moom la ñuy màggal. nee na xeet wu nekkit am nga sa calendrier. kon nag sëriñ bi nee na mu mel ni nun jullit yi fii la sunu calendrier. nee na am ci nag jullit yu ñàkk fayda. dem nañu sax ba tam xarit gi ñu koy génn ci lislaam. te nee na pourtant jullit bu mu ci doon ustaas bu mu ci doon imam bu mu ci doon su 31 décembre jotee am na koy wax bonne année. ñun nag bii la ñu am bii ci la ñuy jàpp sunu koor ci la ñuy séntu tabaski waaye it ci la ñu am it fukki fan ak juróom-ñett ci safar. loolu yëpp ci sunu calendrier jullit ci la marqué wu. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko lool. am na ñuy wax ni daawu ko woor bisu asura bi dafa yéene woon ni su déwénee nee na dana woor niki bisub démb mooy bis bi ñuy lekk cere yi. woor it bisub tey jii di bisub asura. waaye nee na njuumte la. yonent bi bisub asura bi daf koo mus di woor. nee na daa yéene woon nag ni su déwénee dana woor barkeelu ci bisub juróom-ñeenti fan bi. faf yàlla def ba mu delsiwaatee mu fekk ko aljanna. kon nee na loolu nee na ku ko man nga def ko. ñun dañoo lënku ci taalibe. nee na lu nu def loo nu def lu nu bàyyi loo nu bàyyi. te nee na Serigne Touba moo nu fonkloo bis bi. kon Ashura tam xarit fu mu nu fekk daanu ko màggal. nee na Baxdaad nag nun ñoo ci raw. nee na boo seetee taarix yi la xewoon lépp ci léegi bi muy tënk rek di résumé bu gàtt boobu. nee na la xew yépp ma nga xewe woon ca Baxdaad ca Irak. kon nag fii fu nu ko war a màggale la. nee na xew-xew bi nag nee na ahlu bayti la rek muy dox ba tey jii nu toogaat fii nga xam ni ahlu bayti rek moo fi toogaat di dereeti yonent bi mooy ndaam. nee na baatin bi nag duñ ko mën a lijjanti waaye nee na zahir si moom tax na li tax nu war a fonk bis bi. nee na Serigne Saliou nee na da koo ziyaari mu nekkeendoo moom yor-yor. nee na nuy toog ba yàgg mu am àll. nee na ci xaal ji ci la fabee sëri yi jox ko ko.
ni ko sër yu mu màggalee la màggaluk Serigne Touba gi ci atum 1995 moom la màggalee mu yëkkati ko jox ko Serigne bi ni ko nang ko fonk lool Serigne bi it téye ko mu ni ko waawaaw mu yëkkati li ciy ànd lépp li ko dalee ci dàll yi ba ca mbaxana ma mu boole lépp jox Serigne bi ni ko dee ko sol bisub Ashura at mu ne nga koy sol benn yoon boobu waaye nay génn ci bis boobu su boobaa ku cay soppe ak saw ñoñ ku la ca gis yàlla sama borom defal ko njéggal te da ngeen gisewaat it aljanna nee na mooy sër yi Serigne bi sol nee na mooy laxasaay yi kon lii Serigne bi nee na moom xamul lumu nee na at ba at la koy sol te nee na dana diis lool mu sol ko nee na dana metti it nee na bam fii nekk nee na am nag woyefam waaye nee na léegi boo ko solee faw sa xol fees ci lu bari ndax yërmande ak ay yërmandeem kon Serigne bi nee na bu ñu doxalee loolu nee na lii am na fi mag am na fi rak nee na mag ja nee na menn mbubb la fi mu baxa bub Serigne Saliou nee na daka caa waxoon ni ko buñ ko fóot mukk waaye dee ko sol te bu mu fekk leneen ci saw yaram te boo ko solee jarul julli jarul naafila jarul jàng alxuraan mun ko loolu dana yéemu de mbubbum ku baax mu ne ci see barkeeloo noonu mu ni xam nga noo ciy doxale mu ni ko boo ma ci dollee Mbàkke ma jël de mu ni ko danga koy sol di xool asamaan si di dagaan sa boroom li nga bëgg mu la koy defal nee na kooku it mbub moomu mi ngi ci biir nee na kooku moom du mbub muy jëm penc nee na am na it rakk ji mooy bi nga xamee ni ñibbi na ci Serigne Touba mu yónnee suukari koor yi ba mbooloo mi demee ba ñu àggee ci Serigne Moustapha Saliou dafa yëkkatu ay barkeelu jox ko Xaadim Aj mi ni ko lii ci sëriñ bi mujjee la Serigne Xaadima moom lii ci moom gannaawam ñu cërale ko Serigne bi boobu it mi ngi fi nee na des na koy barkeeloo nee na ak it sang su baax si fi jaar yëpp di kaala yeeg mbubb yeeg jàllabi lépp a ngi fi kon nag nee na loola ëpp na nu doole waaye nee na lii ñu ko jox ci Ashura nee na am na lum fi fekkoon am na lu dikk gannaawam waaye nee na gisul lu ko gënal te Serigne bi nee na it noo koy bokke nii ba aljanna kon nag nee na lii moo ko fi dàqal moo ko ci dàqal kon nag Serigne bi nee na sër yi nee na lii rekkam tax Serigne bi boole ko ak nun Serigne bi nee na bis bii bisub siyaar la nee na ni nu ko waxee nee na yonent bi bëggoon na ci bisu tey bii ñu ciy ziyaara di ci ziyaarante di ci seet ñoo xam ni rek bokk nañ ci xeetu ñu xaw a xam dara
te mel na ni nee na imaam yeeg ustaas yi bari nañ fi kon nag sëriñ bi nee na bisub ziyaar la nee na ñun nag ku ko mën nee na na nga jàngulu kaamilub alxuraan nga saraxe it génn ginaar gu jigéen gu weex ak ñeenti ndabi laax ak fukki dërëm lii lu ñuy def ci at mi la nee na nagani daaw nag sëriñ bi nee na sañu koo wax ndax daa fekkoon sëriñ bi digle nee na barki démb nag sëriñ bi nee na am na ci ndigal ci jàllale leen ko ndax nee na ndigal lekk ay dox nee na bul def dara yow taalibe ci lu dul ndigal kon nag sëriñ bi nee na kàddu yi loolu la